dama ko waat wallaahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn sénégalais am xoosu waxuma laa bakkan di ci ron parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese mais damay doon criminel kon ñii fi faatu tey yépp man maa leen faat loolu duma ko nangu sama kanam. yéen ñi comme ni ñu ko waxee rek tey Sénégal jamono ji gis nañ ni yëngatu na te bëri na ndaw ñu bare bari ñu ngi ci mbedd mi di amal li nga xamante ni moom mooy doxu ñaxtu ba tax na rek fii nii tax. wala booy fii nii jàpp nañ ñaari oto police yi gis nga jàpp nañ ñaari oto police yi daw nañ jël nañ